السلام عليكم. Lanu apalon jotna waye rek so nañu ñom ba yok ko waaw fi mu ne yalla xam nako wax na ma ak bi may genn ak tud billahi la ilaha illa hu mak cheikh tidiane ñu bokku ndek bay mais amna lu ko mak ñi defal ci tariqa bi lu ñu defalul ñun man xam nako c'est mon papa am lu ko defal ñetti lidiaza wona ko ñew tisbar julli juma bañu futti mbu bam saniko niko ma defal le lima sama am defalon kon nak yaminuka la anta yaminaka daiman wallahi abal fadli ma li ghayru dhikrikum min dhikri sunni jor bi duma fatte sunni jor bi momuk karaw bi ma tejj sama ndjor bi dima denk tariqa bi yow serigne baba galde motax awma kanen kumay fateliko kudul yow falastu ara shabihan limithlika law jama'tu an-nasa kulla billahi fa sadruka hikmatu billahi wa nadaka qatrun بالله وذكرك أنيس لي لن أمل تبارك الله نوي أم جم نجن دي أم جم بدوينك جم نوي أم جم نجن دي أم جم بدوينك جم نوي أم جم نجن دي أم جم بدوينك جم